gouvernement Sénégal opportunité yi am ci réseaux sociaux dañ ko war a saisir. surtout li nga xamante ni moom mooy YouTube. parce que gouvernement Sénégal man jàpp naa ni am na jour ma koy wax si benn waxtaan ma ne gouvernement Sénégal sama bopp laa doon wax de ma ne buy fekkoon mën nañu fexe ñoom ñu utal 500000 jeunes ñu utal leen ay laptop ay ordinateur ak ay téléphone 500000 jeunes bu nekk ñu utal ko téléphone utal ko ordinateur comprendre Orange wala waa Sonatel bokk sax seen may garab publicité bi garab Sonatel waa Sonatel wala Orange may ko connexion internet 1 an te du fay. parce que gouvernement bi dañoo bëgg utal nit ñi liggéey. suñu utee 500 au moins 500 jeunes 500000 dama juum 500000 jeunes laa bëgg wax 1 million de jeunes sax mën na nekk. parce que internet la jeunes yi seen kër la ñuy jàngee ba ñu yokk ko. voilà 1 million de jeunes gouvernement ku nekk ñu utal la benn ordinateur benn téléphone kenn ku si nekk waa Orange may la connexion internet 1 an ñu former leen minimum.